chaîne YouTube Asrar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أريد إلى الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب tey nag secret bi leen ñu bëgg indil joxewoon nañ ko fi mooy bi jëm ci la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walaakinna aksara naas laa ya'lamuun ñu jàngale woon ko ci wàllum xaalis joni waaye nag dafa am ñetti baat yu nekkoon ci suuf ñu baree bare xamuñu woon niñ koy bindee ñu ñuy woo saa su nekk bis bu set di ñu ko laaj moo tax tey ñu bëgg leen noppal bindal leen ko ci tableau bi ngeen jàkkaarloog moom lu mel ne kastala sak maskum yur dama leen ko bëgg a bindal bu ma leen bindalee aay ba mu jeex ma bindal leen ko ci suuf ngeen jëfandikoo comme ni ma leen ko wax woon boole ko juróom-ñeenti dërëm sama ko benn yoon diggante 7h jàpp 8h incha allah ca bis boobu suñu borom dana dugal wërsëg ci sa loxo incha allah kon ngeen topp ñu defal leen ko ci tableau bi incha allah. la xalqu samaawaati ñi ko xamul ñu jàngale ko la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqin naasi walaakinna aksaran naasi la xalqu la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walaakinna aksaran naasi laa yaxlamuuna nii nga koy bind aaya bi nag yaakaaroon naa waxaan naa ñaata ngeen koy bind 9 fois ngeen koy bind su ngeen ko bindee 9 fois jëmmi aaya bi 9 soo paree lii nga ci teg baat yi mooy baat yi nga xamante ne ci ngeen ma sonal lool dama ko laaj maa ko bindul woon nag léegi nag moo tax ma bëgg leen ko indil mu leer naa ñu fii kas kastara sak maskum léegi ñetti baat yi ñoo mujj yur léegi lii ngay bind lii moom boo xasee bind 9 fois ba pare lii moom nii rek nga koy bind ci suuf tëjee ko boo paree nga wut 9 dërëm ay dërëm nga wut 9 boole ko moom sangoo ko diggante 7h jàpp 8h incha allah boo ko defee suñu borom daal la xiiwaleel wërsëg ca bis boobu noonu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.